Rapper ñëw na dafay yëngal xajal leen ko waay ñoom dañoo pare fa seen a yegg fu kawe yoon bi ngeen awe fa la leen di ñëpp di nawe rapper si xale wala ànd ak doole ju bare teene jaay si xare man gisuma ko koy bare rapper si commune wala sàmm suñu moomin ne leen rapper jëpp li doo koy yëngal amul ragal dem ba jeex salsalato jal bi ñama ñoo Djibril teew si gem bi doon fi seen commando borom caxu warul xeex ak borom baatu neen seen xete ñu sonal comme ay fausse douce Djibril ñëw na ànd ak confiance yuuxu ambulance ndigal laajal alliance xaju bonu ñoo ngi mbaw Djibril doo ko gis mu daw fu laay jaay da xaar Djibril fi samp ñetti mbaar kon nag ndigal dangay xaar dangay laajte fu nu juge gorom ndigal la ñu juge bëgg defar li ngeen tële nangul ndogal te xam ni Djibril booy la yàlla yabal maternil de dootul am Djibril ndigal la ñu gëm ànd ak repère may la caat Djibril ndigal moo koy daaj fi nga dëkk la ñu dëkk gorom ndigal ñoo la bëgg Bambilor ba gorom dë deeni ñaay ba deeni géej repère moo koy yëngal gësam repère moo koy yëngal gësam rapper ñëw na dafay yëngal xajal leen ko waay ñoom dañoo pare fa seen a yegg fu kawe yoon bi ngeen awe fa la leen di ñëpp di nawe rapper si xale wala ànd ak doole ju bare teene jaay si xare man gisuma ko koy bare rapper si commune wala sàmm suñu moomin ne leen rapper jëpp li doo koy yëngal amul ragal dem ba jeex borom xool si kaw sa kanam Djibril ñëw li yàgg mu defar da nga bëgg man ma toro waaye di nga dee si genda da nga soxor xoolal si ker ndax lu muy def coono la daj moo ko mee lu mu am ñëpp di coow mu dogalu neex oto amuñu seem amuñu lycée dañoo dox lu mat 10 kilomètres si yoonu den bi nañu utal seem wala ñu utal ñu oto waaw nañ si def benn wala ñu defar tali bi ñu ngi leen di ñaan ñun ñu ngi fii yàgg nañu wote yàgg nañu sànni carte gisuñu dara kër si biir lañu doon dem waaw fukki at ñu ngi dem foofu gisuñu dara waaw dañuy wote def lu ne duñu gis ñu ne bu ñëwee mu ne dina def miiri suñu lii armeel bi dina miiri lii fekkatu def dara waaw ñun nag léegi ñu ngi nekk fii cité Baobab léegi fii mooy suñu kër fii la ñu nekk ku ñëw fii la ñu fekk waaw léegi benn robinet la ñu am benn robinet bu keneen monte tiwo keneen du am ndox waaw amuñu marché amuñu tali waaw loolu laa doon wax ngeen baal ma nag. comme ni ko suñu yaay waxee rek fii daal biñ fi sancee léegi mu ngi bëgg a yàgg comme liñ fekkoon si dëkk bi dara amassé wu fi amuñu oto. amuñu tali amuñu marché amuñu dara ñu daal ñu ngi nii jigéen ñaa ngi bëgg a liggéey gisuñu marché bu ñu liggéeyee dara amu fi xale yaa ngi nii bu ñu xëyee dañuy xëy di dox ba déeni laa wax ku tardé dañ lay dóor ba ngaay bëgg a dee 250 boo ko amee jox ko sa doom bu demee bu passé sa du lekk du ndekke ñu daal sonn nañ ku ñu jàppale lañ bëgg dara amuñu ko. ñun waa Kër Simbiri ak waa Cité Baobab ñun waa Cité Baobab bëgg nañu marché waaw bu ñu liggéeyee ndax liggéey rek moo ñu naan ay jigéen dañuy liggéey kese la ñu xam ba ñuy dem tuut tànk ba tey dañuy liggéey ba liggéey ñu bëgg ñu jàppale pour ñu liggéey waaw tey loolu laa mën a may wax. fa la leen di ñëpp di nawe rapper si xale wala ànd ak doole ju bare teene jaay si xare man gisuma ko koy bare rapper si commune wala sàmm suñu moomin ne leen rapper jëpp li doo koy yëngal amul ragal dem ba jeex borom xool si kaw sa kanam Djibril ñëw li yàgg mu defar da nga bëgg man ma toro waaye di nga dee si genda da nga soxor xoolal si ker ndax lu muy def coono la daj moo ko mee lu mu am ñëpp di coow mu dogalu neex yàgg lu bees may way ñoom ñëpp di bég tooga si keng di giiri bu faas loxo si poos du ñu bëgg a mën tëgg si tama nga daanu si pax fi gi di saaf nga ñàkk sa place yàgg coob yàgg toos si xal yàgg muñ yàgg xuur di dem wax ñu dégg te dafa ñu gis ko repère soo bi am sigi saab ko saaj boo ñàkk sa sens si irritation réew mi defal mag di topp pale bàyyi lii demi kii dama jobak du ma ni fili star bu la tiit kanama fi di laay bu la tiit kanama fi def ko rek ngir am lu baax te bul si tiit bul si rapper ñëw na dafay yëngal xajal leen ko waay ñoom dañoo pare
commune ne leen rëppe. ana waa Kër Simbiri ana ñu bëgg changement ana ñu bëgg Simbiri bu bees jaa ngeen jëf maa ngi leen di remercier bu baax a baax ma la seen dëkkandoo ma la seen doom Gérard Gomis bëgg nag li nga xamante ne moom ñëpp li ñu jooy fii mu daal di fi jógee incha allah donc ci kaw loolu ci lañ am benn candidat bu am solo am programme pour li nga xamante ne mooy commune Bambilor mais li nga xamante ne mooy fii nii si Kër Simbiri donc duñu sori parce que am na ñu war a wax ñu ngi remercier notable dëkk bi yëpp. population Kër Simbiri asalaamaaleykum monsieur le maire Daouda Diongo ñu ngi naan bismillah ci Kër Simbiri ñun jeunesse ci Kër Simbiri ñun jigéenu Kër Simbiri ñu ngi naan dalal ak jàmm monsieur le maire Daouda Diongo ñu ngi la naan fii sa kër la soo fi ñëwee war nga fi ñëw soo fi ñëwul war nga fi ñëw kon ñu ngi la naan bismillah ñun daal ay jigéen lañ ay jeune lañ ay borom dëkk lañ ñu bëgg changement ci dëkk bii muy Kër Simbiri ñu am loo xamante ne dañ ko war a changer ci dëkk bi duñu ne nag amuñu dara am nañu kay mais ku ñu dollil ñu jël mooy lan suñu courant bi doyul suñu ndox bi doyul jigéen yi amuñu financement école baa ngi nii amul clôture armel baa ngi nii néew yaa ngi nii amul benn clôture marché baa ngi nii amuñu kenn ku ñu jàppale le chef du village Abdoul Ba yal na ko yàlla xaare àjjana moo ñu doon jàppale ci yenn yi muy sama maam man mii di wax te ñëw nga ba kër ga di ñu jaal si ñu lay féliciter sur loolu vraiment di la encourager di la wax li ngay yoot ni yàlla nañ ko am mu nekk suñu jig sa jiglaay yàlla nañ ko am loolu lañ lay ñaanal parce que ñun de waa Kër Simbiri kontaan nañ bi ñu gisee sa portrait nga def ci nag dañoo kontaan Paul moom ku ko xam-xam sàmm la dañoo kontaan parce que li nga symboliser jàmm rek nga symboliser te ku xam wax nag wax sow wax yàpp kon nag billaay kontaan nañ trop ci yow soo gisee ñun ñii ñu guddee sax li nga guddee la mais yàgg nañ ko préparer pour teeru la teg ay siège ut ay lépp jaral nga ñu ko parce que benn jeune su jógee pour defar le changement def changement dañuy ànd ak moom ñun nekkuñu fi pour ku ñu may xaalis mais changement village la ñu wax defuñu fi politique foo soxluñu ko ku ñu jàppale suñu dëkk yàlla la yàlla jox photo bi nga gestuñu soo ñu gestoo nga jàppale ñu suñu dëkk Kër Simbiri la ñu am ñun Kër Simbiri la ñu am amuñu fenn Kër Simbiri la ñu am ñu ngi lay remercier jeunesse bi yëpp ñu ngi ci kaw yaa ngi dégg ñun dañoo doyal ci liggéey bi ñun dañoo doyal ci liggéey bi dañoo doyal waaw changement rek ci kaw ci kanam jeunesse bi yëpp mu ngi ci yow ñun ñëpp ñu ngi ci yow nga ànd ak yow jërëjëf maa leen remercier kontaan nañ torop nit ki moom mënoo ko lekk mënoo ko naan njëriñ kese la donc nag nit moom nitay garabam donc j'espère ñun souci yi ñu am bari na maire bi Ndiagne Diop toog na fi ay 2 mandats defagu fi dara ci wàllu le 23 ñoo ngi préparer élection donc dama bëgg képp koo xam ne ku yeewoo Kër Simbiri nga voter pour Repère donc nag nit ñi mënuñ dóor mënuñ saaga lenn mooy seen lii mooy voter le jour le 23 incha allah donc nag ñoo ngi lay ñaanal le 23 nga jël mairie bi à Bambilor donc nag li ngay promettre fii la promesse est une dette donc nit ki loo diggee def ko bu beneen yoone boo fi ñëwaatee ñu teeroo la jàmm ak salaam
ñun 50 pour cent 70 pour cent yëpp ci jeunesse bi la donc nag sans la jeunesse dëkk bi mënul avancer donc ñun ñoo yor dëkk bi boo ñëwee te jaaroo ci jeunes yi c'est zéro donc alhamdulilah jaar nga fi donc nag amal confiance fii yaa fi nekk donc fii nag boo fi ñëwee bo yàlla def li gën mooy nga toog ci mairie bi bu ñu fàtte benn yoon parce que nag nit ki moom am na ñoo xamante ne dañuy wax ni politiciens yi bu ñu faloo rek jeex na pour nga jot leen téléphone problème la te loolu bëgguñu ko nit ki bu ñuy ànd dañuy ànd ak dëgg boo defee ñu ànd ak yow boo deful ñu écarté la ñun wutuñu suñu pour bopp dañu wut pour avancer dëkk bi j'espère loolu moo ci am solo di ñaan yàlla le 23 incha allah heure bi fekk lépp leer ci kattanu yàlla wasalaam ok. asalaamaaleykum waa Kër Simbiri ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di sant ci teewaay bi ngeen ñu teeroo nuyoo bi di ci jiital borom dëkk bi dëgg la am na ku fi jóge fan yii ñu ñëwoon fii présenter sunu njaal donc installé wu na wala installé wul ñu ngi koy nuyu ñu ngi nuyu imaamu dëkk bi di ko sant di ko gërëm nuyu aussi notre frère qui vient de prendre parole Adama Ka pour la jeunesse. Adama, toutes nos félicitations pour la franchise de tes paroles. Adama, merci jërëjëf, tu es très courageux, merci. Donc waa Kër Simbiri ñu waxtaan tuuti ndax politique laa wax du ay mbumbaay nii rek bu ñu divertir ci lu amul solo li am solo mooy li ñuy wax li am solo mooy li ñu war a jëf sunu engagement politique dañu gis ni commune bi ay njariñ rek moo fi nekk njariñ bi ci jëkk mooy jeunesse bi c'est la jeunesse fii ci commune bi 36% de la population c'est des jeunes âgés de 18 à 35 ans ma ne jeunesse atu la fort la dañ ko war a exploiter pour mu amal ñu njëriñ ci domaine yëpp commune bi commune u bay la nu xam sàmm la nu xam bu nu jàngee ba nekk lu nu doon du tere ñu nekk ay baykat bay mi sax fi dakk sàmm gi sax fi dakk loolu lañ bëgg te dina am incha allah man maa leen ko promettre xam nga nuñ koy defee du ma yem ci sàmm gi ak mbay mi ñu déglunte commune u Bambilor dafa am lu commune benn amul ndax commune rurale la commune rurale mooy commune boo xamante ne àll la quoi mais tamit jege ville bi gis nga àll boobu bu ci kenn am complexe àll boobu mooy sunu fort mooy sunu atu ndax àll bi mooy génn légume àll bi mooy génn meew àll bi mooy génn yàpp àll bi mooy génn fruit te li ma fi wax yépp moo tënk dundu doomu aadama waaw est-ce que kon bokk na ci xel ñu ne dañu bëgg maase la suuf si yëpp def ko ay kër bokkul ci xel ndax loolu soo ko amulee da ngay paas dem uti ji ko paasalaat marchandise mi mu gën a cher te ce qui est paradoxal ñun ñi daan jaay waa Dakar ay légumes di leen jaay meew di leen jaay yàpp léegi légumes yi dañuy dem ba biir Dakar jënd ko indi ko fii xam nga kooku mu ngi rey mbay
mu ngi rey sàmm mu ngi rey économie te dëkk économie moo ko yor te économie bi la gën mu ngi jóge ci mbay ak càmm ma ne mieux lii gën ñu defar espace bi bu ñu defaree espace bi mbay moomu dina fi des li ñuy wax aménagement du territoire organisation de l'espace bu ñu ko defee mbay mi dina sax bu ñu ko defee càmm gi dina sax bu ñu ko defee zone industrielle dina fi sax dina fi am bu ko defee ñi am xaalis bëgg a installer seen usine dina nañu ko fa installer bu ko defee ndaw yi dem liggéey fa farata la ndax ñi yor xaalis yépp bu ñu sañoon bu ñu amee produit dañ koy évacuer de façon très facile mais seetlu leen zone bi fi mu nekk zone baa ngi Ndakaaru zone bi jege na aéroport zone bi jege na Thiès zone bi jege na autoroute à péage te beneen autoroute à péage bi ñuy def mu léegi mu ñëw mais kon kan moo nu gën commune Sénégal ñoo fi gën commune waaye bu nu ko dénkee ay cuune dénk ko ñoo xamante ni dañuy njublang dénk ko ñoo xamante ni seen intérêt général la yéen a ciy perte yéen waa askan wi dama ne 10 jours nag moo leen desee pour que ngeen développer seen commune jaarale ko ci coalition ànd nawle suxali sunu gox muy la meilleure des coalitions ndax ay jeunes yu talentueux ñoo fi nekk ndax ay mag yu am fayda ñoo fi nekk ndax ay mag yu jël seen responsabilité ñoo fi nekk ak un projet boo xamante ne développement rek moo ko lal donc déglu leen ma bu baax le projet portera sur l'aménagement du territoire mooy ñu organiser espace bi ay usines am fi mooy ñu conserver les zones à vocation agricole mooy ñu ut ay réserves foncières pour les futurs lycées mooy ñu ut ay réserves foncières pour sapeurs-pompiers mooy ñu ut ay réserves foncières pour notre futur hôpital mooy également ñu dégager lépp loo xamante ne ay yoon la ay tali la pour ñu connecté wu ak yeneen communes mitoyennes yi bu ñu ko defulee ëllëg ak si biir dinañu bëgg dugg ci commune duñu ko mën ndax ñi fi nekk ni seen pexe yépp mooy créer li ñuy tuddee une cité dortoir lan mooy cité dortoir mooy dëkk boo xamante ne nelaw rek lañ fay def déglu leen ma duñu nangu problème bi waa Géejawaay di dund waa Pikine di ko dund mooy ñàkk liggéey mooy ñàkk assainissement mooy ay inondation du ñu nangu problème boobu ñu déplacé ko indi ko fii ndax cité dortoir mooy lan cité dortoir mooy fii daal nañ ko def ay nelawukaay rek boo bëggee jàngi nga dem Dakar soo bëggee faju nga dem Dakar soo bëggee liggéey nga dem Dakar soo bëggee dem marché nga dem Dakar ma ne loolu bokkul ci xel état li mu def état dafa jël ay compétences dénk ko collectivité territoriales yi mais naka collectivité territoriales yi doxal bu fekkee nag da nga cuune wala nga saay-saay ba bëgguloo utiliser ces domaines de compétence mais da ñuy abal ma ne gars yi fi nekk dina ñu abal ma ne ay bukki laa leen tuddee ay njuur laa leen tuddee na dem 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 ma ne yéen dañu bëgg a andi lu bees dañu andi lu bees li ñu andi mooy fii ñi fi taxaw ñëpp ñi fi nekk ci ay conseil boo leen doon compter léegi ñaar lañu wala ñett muy ñu investir ak ñu ñeneen investir léegi loolu la ñu bëgg a corriger dimbali askan wi pour ñu mën a participer ci gestion mairie ni ñu leen di dimbalee mooy ñu doxal li ñuy tuddee démocratie locale la démocratie locale
mooy le 23 janvier bi di ñëw yéen ñëpp mu ngi nii man maa ci jiitu woo naa leen fii ni leen ñëw leen déglu ma ni leen ñëw leen wotel ma ñu bëri def ko ci candidat yi mën na am bu ñu leen falee ñu fàtt leen ba élection ñëwaat loolu du yoon loolu du dëgg moo tax ñu bëgg a prôner la démocratie locale mooy lan mooy ñu teg fi 2 conseils consultatifs xam nga fal nañu seen conseil ba pare mais ñun dañu fi bëgg a teg 2 conseils consultatifs Amel Adama mën na nekk ni yéen waa Kër Simbiri wóolu ngeen leen ndax seen engagement ndax seen détermination ndax seen bëgg waa Kër Simbiri conseil boobu dina leen permettre ñoom ñaar ngeen choisir leen ñu bokk ci conseil consultatif pour les jeunes ndax jeunes yi ñoom ñooy jàng jeunes yi ñoo soxla liggéey jeunes yi ñooy menuisier yi jeunes yi ñooy tailleur yi jeunes yi ñooy def coiffure jeunes yi ñooy def lépp et puis jeunes yi waru leen ñàkk fayda ay mag war leen décider seen ëllëg ndax yéen a fi nekk tey war fi nekk ëllëg kon li ñuy décider tey ngir seen ëllëg da ngeen ko war a fekkee moo tax ñu bëgg a teg conseil consultatif boobu jeunes yi mën a ñëw wax luy seen problème jeunes yi mën a ñëw wax luy seen bëgg-bëgg jeunes yi mën a ñëw proposer ay solution donc loolu la ñu bëgg mais encore une fois dañu bëgg un conseil consultatif pour les sages pour mag ñi surtout mag ñi nga xamante ni dañu am xam-xam ci wàllu diine ci wàllu administration ci wàllu liggéey bu mu mën a doon ñu war leen bañ a bàyyi ñuy toog seen kër ni dañuy julli ni dañuy dem ci garan place ni dañuy lire journal jullee baax waaye tamit taxaw sa askan ñu am li ñu war a am loolu gisuma lu ko gën ci jaamu yàlla la bokk taxaw sa askan ba ñu am fu ñuy fajoo si jaamu yàlla la bokk taxaw sa askan ba ñu am école mën a génn nekk ay ingénieur mën a nekk ay docteur mën a nekk ay médecin mën a nekk ay enseignant ñooñu ñoo leen mën a taxaw ma ne conseil consultatif boobu loolu mooy njëriñ ji ñii liggéey woon ba retraité ñii nekk ci daara ji ñii nekk ci clergé bi ñu mën leen permettre ñu indi seen xam-xam mën a jàppale un maire parce que maire bu la ni moo xam lépp waxu la li am mairie dañ koy gérer de façon collégiale dañ koy gérer boole ci nit ñi donc loolu moo tax ñu bëgg fi teg ces 2 conseils consultatifs muy lu am solo muy lu ñu bëgg a prôner beneen bi ñun dañu nanguwul si di insulter l'intelligence des gens insulter l'intelligence des gens paasewul wotel ma jox la xaalis loolu mooy saaga doomu aadama dafa ñaaw rafetul raison pour laquelle nous voulons créer un guichet boo xamante ne dañ ko tuddee banque communautaire bu ñu fi bëgg a def pour dimbali étudiants yi nga xam ne dañu nekk ci situation de difficulté banque communautaire pour dimbali baykat yi surtout sunu yaay yi nga xamante ne dañu yor ay rasuwaal di roose nous allons les accompagner jënd leen ay moto pompe ñu di ko utiliser di roose au lieu que jigéen xam ni yaramam pour leneen la ñu bañ ko bàyyi muy utiliser ay rasuwaal donc dinañ leen accompagner ma ne dinañu accompagner ñii nekk ci yarum ganaar accompagner ñii nekk ci yarum jur gi muy bëy yi muy nag yi encadrer leen former leen xool nan la ñuy jéem a instaurer fii ay usine de transformation duñu ko tabax nag waaye dinañ ko promouvoir dinañ ci taxaw dinañ ci xar sunu tànk ba lépp luy zone industrielle ñu def ko fi incha allahu rabbi donc waa Kër Simbiri c'est ça le projet gën na yaatu wax nañ ci environnement wax nañ ci culture oui la culture Adama oui la culture vous la jeunesse je m'adresse à vous la culture
ne se limite pas à la construction de foyers. La culture est aussi large que ça. La culture, il faut nous permettre de nous mbokki pël yi ñuy mën a def seen culture. Il faut nous permettre suñu mbokki jola yi ñuy mën a def seen culture. Il faut ñu permettre suñu mbokki lébu yi ñuy def seen culture. ma ne culture mooy joxe fulla mooy joxe jom mooy joxe engagement mooy mu tax doo nekk wurujkat mooy tax doo nekk doxankat bu mag ngeen baal ma ci kàddu yi mais farata la mooy tax doo déplacer alalu jàmbur ma ne nekkal docteur nekkal médecin nekkal savant boo amul ay valeur yuy yenu xam-xam boobu doo def lu yàlla nangu soo amul culture xam-xam boo mën a def amul njëriñ donc la culture dinañ ko promouvoir fii naka dinañu tabax fii benn centre socio-culturel boo xamante ne dépassé na trop largement ay construction de foyer dinañ ko tabax à Bambilor incha allah luy culture c'est la lecture c'est l'art c'est la danse mais on va organiser des festivals incha allah des foires d'exposition incha allah permettant à toutes les cultures d'être exprimées ici dans cette commune ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm waa Kër Simbiri kontaan nañ ci yéen et nous vous demandons maire dañ koy tànn te tànneef gi benn la objectivité lañ koy tànn maire dañ koy tànn niñ koy tànn benn la ci objectivité lañ koy tànn kenn du ko tànn ndax ñoo bokk ndey ak baay kenn du ko tànn ndax ñoo bokk deret kenn du ko tànn ndax ñoo dëkk kenn du ko tànn parce que li may wax l'esprit du Père Noël Père Noël bi mooy xaaral ma jige diw pour ma am ci liggéey xaaral ma jige diw pour am terrassement xaaral ma jige ministre bi pour am nangam gis nga yooyu politique yooyu bu ñu ko bàyyiwul dinañu xañ suñu doom yi xañ les futures générations loo xamante ne xaw ma fu ñu koy dabee donc nañu jël suñu choix maire fu ñu koy teg ci objectivité ci projet bu baax ci nit ku sincère ci nit ku dëggu ci nit ku am ay compétences donc foofu laay invité waa Kër Simbiri nañu réfléchir te xam ne dañu am ay doom dañu am ay sët xam ne dañoo soxla ëllëg ay infrastructures socio-économiques de base pour doon li ngeen bëgg ci ñoom donc choix bi yaakaar na ni moo gën mooy la coalition And Nawlé suñu wax mooy bulletin bu bleu bi bulletin bu am yëkk bi boobu mooy meilleur choix bu leen ko fàtte bu ngeen bëggee ñu développer choisissez ce bulletin bleu choisissez ce bulletin avec l'emblème du bœuf na ngeen ko choisir na ngeen ko tànn ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm Adama Ka merci beaucoup Amel merci beaucoup Arona merci beaucoup ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm I'm